loolu mel ne na ko xaj junni yoon xumra junni yoon dees na ko musal ci ak ñàkk dees na dolli wërsëgam te xaraf bu ci ne dees na ca bind wa barik ala man wahabta li bi jaahihi shahr ramadan haza shakartu bil qalbi ilahi shukra yasimuni mimma a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim alhamdulillahi wa salla abada ala lasi bihi lana al-huda abada sayyidina muhammadi wa alihi wa sahbihi wa ali saddi lisaani nawir jinaani safi amaani wasil baraay bismillah barke borom Tuuba assalaamu aleykum mbokk yi teewul fii ci DKC TV ñu ngi leen di nuyu di leen siyaara di leen jox wàcc ay fas yéene dikk ak yéen ci li nga xam ne mooy naafile bis bi ñu ko daan defee ak yéen mbokk yi tey ñi ci guddig juróomeel gi mbokk yi guddig juróomeel gi ku ci julli ñeenti rakaxa bu ci ne bu jàng ja faatixatul kitaab benn sóoratu sarxi ñetti yoon sóoratu ixlaas ñetti yoon loolu mooy julli ga mu ne ku def loolu mel ne na ko xaj junni yoon xumra junni yoon dees na ko musal ci ak ñàkk dees na dolli wërsëgam te xaraf bu ci ne dees na ca bind ñaari malaaka yuy far ay ñaawteefam di bind ay yoon di ko yëkkatil ay daraja ba bis bay dellu si déen te bu faatoo dees na ko bindal tuyaabay ku dee ci jihaat te dees na ko jéggal bàkkaaram bi yëpp te dees na ko musal ci mettitu dee te dana am ngërëmal yàlla te faw dana am ngërëmal yàlla te bu faatoo dees na ko ubbil ci bàmmeelam bunti ajjana bunti ca xeewu ba keroog bis penc ba loolu mooy ngëneel la julli gi ñu tàggatoo ak yéen fa beneen yoon ñi nga xam ne ñoo topp naafile kaamil bi tey incha allahu taala ñi ngi war a tàmbalee laa yuhibbullahu jahra ba ci ni si fus la tëj dana su njëkk si fi mu yam ni si fus la tëj dana su njëkk si wa isa waxaytu ilal xawaariyin ba foofu incha allah wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu والفيضان ناجيت ربي بساري رمضان شهر الأمان والمنى والفيضان